yow mi di job di wote serigne xana xamo cheikh afia farin la mo wote na kerin ma wolu cheikh afia ay fi ma wax la afia ndax te nga xam ku a Assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh mbokki juliti mbokki talibi mbokki rewmi bitim rew yow mi beug tagliku ak tiat yow mi jaxle lol ci sa walu avenir mba yow mi beug tijeeku dawal gaaw nga seti serigne khadim nurullah kokku lañuy dakantele serigne khadim borom leer gi talibi serigne fallu bi yow mi nga xamni buntu bo feug rek mu deuguer ciat sona la trop ba lepp lo dugg mu yaqku demal nga setti serigne khadim mu nuru la mu ne yamul fofu ndax jaar yi nga xamni mo lembe jamono ji di le bag mystique kep ko xamni defranal ci rek do ko reccu Serigne Khadim Nurula mom nak boku beugé gis yomna bu nekké Touba mu ngi kër Serigne Afia bu nekké Kemmer mu ngi Dombi bu dé Dakar nak mu ngi Cameroune wala it nga djokko ak mom 67 083 41 38 wala 76 283 84 37 wala 77 277 37 20 wala bu la nexé aussi nga djokko ak mom ci WhatsApp bi mu ngi nek 77 083 41 38 ak Serigne Khadim Nurula mu Serigne Fallou dal jaxle jeexna